murid nan bég ta sun xel dal billahi Sëriñ Tuuba ku ànd ak moom du sooyi murid nan bég ta sun xel dal billahi Sëriñ Tuuba ku ànd ak moom du sooyi boroomam moo ko jiital fal ko far ko ca peeyub góor ña moo fay gën ji waayi ku ànd ak moom xelam day sedd fum jëm ku wuuteeg moom du jóg cig wéet di jooyi Sëriñ Tuuba amul kem feek fa nuy jëm te yoonam wee di ngeen jim ngir ci ngir yi bu kenn jàmbat bu kenn yokkat ci lii xew bu kenn yaafus bu kenn tekkik tokooyi bu kenn jàmbat bu kenn yokkat ci lii xew bu kenn yaafus bu kenn tekkik tokooyi na pas-pas yépp ku yeesaan ngëm yi dëraat sunuy jëf yokku nuy sàkkuy mi daayi murit day gëm te am jom fit wadaarit mu doyloo ab sangam tey jëf ndigal yi murit day way te am pas-pas calam ne te xër ci lu baax di daw koog luñ ko xaayi murit day am cofeel ak mbég ci sangam te dal cam xel te def ko jubluwaayi murit day am cofeel ak mbég ci sangam te dal cam xel te def ko jubluwaayi nangam yi mat te jëf yi rëy sunuy xel di fas aw yiw sunuy xol sedd guy nakin xàndal ku xànd ak moom du yaafus du jaaxle du rët du tiita du faale noon yi sëriñ bey mbër mi yor sunu mbir na lii bir ku dul moom doonu wax lu nu def ci mbir yi danoo doy nun nu xànd ak moom safoo ko ngërëm lanu gëm dëkkam lanu sampu kër yi danoo doy nun nu xànd ak moom safoo ko ngërëm lanu gëm dëkkam lanu sampu kër yi waxam lanu wax tafam jëm nun fa lan jëm mbañam lanu bañ bëggam gaay bég ci xol yi bu nuy dund ak bu nuy dee moom lanuy gëm ku xam lii tee nga noppalu faf nu bàyyi pexey noon ak pexey buur ak ku waaram du tee nuy xëy di gëm tey roy jikkoom yi pexey noon ak pexey buur ak ku waaram du tee nuy xëy di gëm tey roy jikkoom yi danoo xas mos takin mos waaju mos ko keneen du ko saf ku am ko du faale buur yi njariñ la lu teew te yaatu na man njabootam ku def ko sa mbër mu gàddu la yaag sa mbir yi ku ànd ak moom dalal am xel te yeesal sa pas-pas xam ne daanuy ngën ji bàyyi ku dëkk ak moom fi Tuubaa bul xolaat lëf lu dul aw yiw dëkkam bee gën ci gox yi ku dëkk ak moom fi Tuubaa bul xolaat lëf lu dul aw yiw dëkkam bee gën ci gox yi tawat jombul dëkk ak nit lii na leen mbir te day dem léegi sax te du yàgg gaayi sëriñ bay des te moo nekkoon fi démbit te it du fi jóg ku gëm lii yokkateey sëriñ bay des te moo nekkoon fi démbit te it du fi jóg ku gëm lii yokkateey te santaat buur te ñaan ko mu dolli xéewal te xaar mu fegal nu mbas mi ak balaayi ci barkeb mun te xam nu Bachir xalifa bi mat la mu doon te xam wërtee fi mbir yi ku am taxawaay la yal na ko yàlla sàmmoo te yokk ko xaar musal ko ci xay yu noon yi te ak dundam di mbég ñeel diina lislaam di kaaraangeet fi Tuubaa murid yi wa sallallahu ma alin wa sahbin
ala xayril bariyati ngën ji waay taxawlul yow Bachir Lo ibnu Malik murid bi wut mbégum Bàmbaak mbërëm yi taxawlul yow Bachir Lo ibnu Malik murid bi wut mbégum Bàmbaak mbërëm yi taxawlul yow Bachir Lo ibnu Malik murid bi wut mbégum Bàmbaak mbërëm yi wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima xasida gi man Muhammadul Bachir ibnu Sëriñ Malick Lo Ñomre maa ko taarif bisub dibeer ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru avril 2020 yamook ñaari fan ci weeru ramadan atum am tashin fii Tuubal Mahruusa jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba